Observateur fësale wàllu politique ak galgal yu mujj yi opposition bi fent ngir gàntal ñu ne nekk nu président Macky Sall ne mbër bu keroogee 2024 yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne ci lu yées at jëm ci yooyu jongante opposition bi la ñu bëgg mooy taxawal ak plateforme di mbootaay boo xamante ni ci la ñuy demee 2024 ci bennoo yéene kaay bi jox kàddu boroom xam-xam yenn yi am ca ñu jàpp ne la ñuy togg ñoom opposition bi mooy ak bennoo rawatina bu fekkoon ni dem nañ deuxième tour am ci it boroomi xam-xam yu naatable wërsëgu mbootaay mel bu fekkee ni ànduñ ci ak parti démocratique sénégalais PDS lu ci mën di am fileeg yooyee wote dinañ xam dëgg kuy opposition ak kuy ngarale Sud Quotidien moom sudee tuumaalu it waa PDS ak ngarale la mu gis mooy PDS nanuy doxal tey na xel le mandat moom soxna Aminata Touré la jàpp ne moo siiwal la ñu duppee complot d'état di baara yëgoo diggante PDS ak Macky Sall leneen ci le mandat gis-gisu Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp ci la mu gis ne ak jalgati ci réew mi dafa am jëm ci wàllu leeraange ak njub ndax mu ne service yi goroy njiitu réew mi Mansour Faye dañoo abbi juróom-ñetti milliards ci lu ministre des finances ci boppam yëgul wala validé wul maanaam joxe ca ndigal direct news ne moom pataaral gouvernement bi moo ko yéem ci fànn woowee jëm ci kàdduy Bougane Gueye Dany Sénégal gu àbb juróom-ñetti milliards ci kër gu xeetoo ca Londres ngir programme spécial ci wàllu désenclavement ñu def xaalis bi ci société privée bu ñu naan ICG UK Limited ba tey ci kàdduy Bougane Gueye Dany yéene kaay bi ne jot na kon ñu ci mel ni député yi def seen liggéey la tribune ne lii lépp nag suñu ca boole ay rapport yu nu fàtte teg ca wet ga du def lu may gàkkal yorin wu sell wàllu présidentiel 2024 yéene kaay bi di enquête ne coow ak riir lu rëy nag la ci Hadjibou Soumaré duggsee ci géew bi moom ancien premier ministre bu Sénégal ak laaj bu mu yëkkati jëmee ci président Sall naan ko ndax dëgg la am déet dafa jox yóbbal bu rëy ay milliards soxna Marine Le Pen keroog bi mu fi ganesee Sénégal ci yéene kaay bi gouvernement bi génne ca bataaxal ci wax joojee jàppe ko wax ju sew ju bon ju yàq ca ñu ne lu mu laaj nag topp dinañ ko def Le Quotidien ne état bi wedd na ba mu set wi ci Cheikh Hadjibou Soumaré teg ca di ko tëkku peuple ne moom jamono yi kay fu ne ay xeer a nga fay jógee di dal ci kaw Cheikh Hadjibou Soumaré keneen ku ay xeer nar a dal di ministre Alioune Ndoye maire bu Dakar Plateau ca nag fédération daara alxuraanul karim Sénégal ñoo ko nar a joor sunu sukkandikoo ci laas lañ ko meree ñu ne mooy dafa bloqué tabaxum taax moo xamante dafa waroon dalal daara yi ca foofu Dakar Plateau démb sax ñu ne fédération nationale des écoles coraniques doon nañ fexe amal ab sitin di toogaanu ñaxtu ca bërëb ba daara ja war a nekk di ancien école Amadou Sando yi la ñu bëgg mooy maire ba xoolaat taxawaayam bërëb ba da caa am wàllu mairie bi am ca wàllu boo xamante ne ñu ne état ko moom tax fédération école coranique yi ñoom jàpp ne président Sall ak li mu defal daara yépp du croiser les bras rek ndax fi léegi ñetti weer ñu ne su liggéey bi tàmbaliwul banque islamique day génnaat ci projet bi wàllu football sunu gaynde tout tànk yi ñoom di Lionceaux yi seen projet du lenn lu may ne coppet coupe bi ca Égypte ci loxoy réewum Gambie Le Soleil ne lu ci mën di am ñoom gaynde yi ñu ngi topp seen tànki mag yi ak 3-0 yi ñu dóor nag Tunisie record ne suqi nañu ba mu set wicc Aigle yu Carthage tàdd yéene kaay ne ñeenti yoon a ngi nii Sénégal di tegaley finalu équipe bi yéene kaay bi jàpp ne am nañu macha allah attaque bu tàng défense bu dëgër seen entraîneur moom Malick Daf ne ndam li mu ngi seen kanam stade yéene kaay jàpp ne final bi moom derby dëgg lay doon samedi diggante Sénégal ak Gambie wàllu lamb CNG bi moom jaare ko ci premier vice président di Maysa Ndiaye moo weddi ba mu set ne dañoo joxe verdict ci diggante Sa Thiès ak Reug-Reug muy lu nu jàng ci sunu lamb sëñ Ndiaye ne ci biir semaine bi la ñuy sëgg ci recours bi président CNG Bira Sène moom it di ca teg ay leeral jàpp ne lu jëm ci wàllu recours délai bi ngir traité ko ñaari fan la